Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Ousmane Sonko ak Diomaye ndax indil nañu loo xam ni xewal fi loo xam ni yar mag ñi yar ndaw ñi fi ñu toll nii jàmm ji ni ñooy yar na jëm kanam léegi nag wallaay ñoom sant naa leen xooleen ni réew mi dale te Ousmane na gaañi ba nga xam ni xanaa papaale rek Ousmane Sonko li ma xam ci moom wallahi yaayam ji ko jur xamu ko ci moom Abdou Mbacke na ci dara gis nga bu fekkee nag naan am yambar laak bu mu yambar ak daa sedd ak du yooyu de ma ne du yooyu de dogalu bi yàlla moo ñëw malaayika ni 2 bi nañ ko def 1 te 1 bi ñu def ko 2 xam nga yëfi malaaka waaye ba ci kanam yi daal man li ma xam lépp du ma ko wax man li ma xam wallahi parti de la vérité ci Serigne Saliou la sosoo ak Serigne Mourtada ña nga ca dëgg li kulli shay'in ajal te humuril insaan ya'muru bi tadrij gis ngeen Touba mënut a développé ni ñu ko bëggee sans parti de la vérité mënut a nekk aboo noppil waaye